Cheikh Babacar Cissé mi nga xam ne moo war a taxawee tey conférence bi di ñaan ñëpp nag teewlu ko ndax thème bi nga xam ne moom la ñu andil tey lu am solo la ndax set góor ñu ngi koy dund kon nañ ko teewlu déglu ko settantal ko incha allah Cheikh Babacar bismillah يجاهدون في الله ولا يخافون في جهادهم لومة لائم ولا غفلة غافل يبايعونه على مواصلة الجهاد الخالصية ليبلغ هذا الدين ما بلغ الليل والنهار وصلاة وسلاما على طلعة ذات المتلزم والغيث المتمتم والكمال المقدم على kilifa xadara bi wala kilifa dëkk bi sunu kilifa muy sunu waajur Alxaaji Mbay Siise di jaarale ci moom sunu nuyoo di ko wàccee wàccuwaayam di wàccuwaay boo gën a tedd ci wàccuwaay yi waaye di tëbboo ci moom ak ci xadaraam ñaan yàlla defal ñu tawfiq ba li nga xam ne moom lañu am yéene jotal ko sunu borom defal jàppandal ginnaaw moom ñu nuyu imam mi nga xam ne moo fi ambassadeur yàlla fii ci dëkk bi comme niñ koy waxee rek di jaarale ci moom ci nuyoo macha allah maamum yi nga xam ne yëpp ñooy roy ci ginnaawam te buñ ko waxee mooy waa dëkk bi yëpp rek di teg sunu nuyoo ci loxoom bu joxoon ñu mbooleem ku yeewoo ci dëkk bi waaye di jaaree rek ci wàllu àdduna di nuyu borom dëkk nga xam ne moo fi représenté borom réew mi wa tabarakallahu moom tim di ko jotal sunu nuyoo di jaaree ci moom wa tabarakallahu nuyu mbooleem rek ku yeewoo ci dëkk bi waaye nuyoo boo gis rek dafay am xaas ginnaaw ñooñu faaw ñu xaasal nuyoo bi ñenn ci ñi teew ci jotaay bi mooy sunu mag di sunu kilifa di alxaaji Modou Cissé di ko nuyu di ko wàccee wàccuwaayam di koo xam ne diine ak lislaam ak jotaay yu mel nii rek moom lay dundee te moo koy dundal fa tabarakallahu lii ñuy wax tey xaraf buñ fi tudd rek sunu borom bu ñu fayee fukk fay ko waaw ndax lépp lu ñu xam rek sabab mi ngi bàyyeekoo ci moom comme ni ko Serigne Moustapha waxee léegi kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom tawfiix sunu borom dolli ko sutura dolli yokk fanam mooy yéene bi mu am ci njabootam am ko ci lislaam sunu borom defal ko ci waaye di nuyu rek kilifa yi fi teewoon léegi macha allah ñu amoon yéene lool ñu fekkee waxtaan wi waaye xëy na maanaam ak xataay yoo xam ne mooy leen ko moo waral teewuñ ko wa tabarakallahu ñu ñaanal leen sunu borom defal leen tawfiq bu baax kàddu yi ñu ci génne yëpp sunu borom nangu ko te gërëm ko bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sunu waajur yi fi teew sunu mag yi tabarakallahu
soxna yi ak sunu rakk yi ak sunu jarbaat yëpp fas yéene rek xam naa ba ñu dal ndax temps bi moo ko dóomi ci tënk rek waxtaan wi ñu doon waxtaan woo xam ne dañ koy guddal trop ndax yonent bi dafa wax xayrul kalaam maa salla wa dal wax ji ci gën rek mooy ne gàtt te am njariñ li ñu fas yéene waxtaanee nag muy sëy nga xam ne dafay dox ci diggante ñaar muy bu ñu tuddee borom kër ak soxna waxtaan boobu moom lañ leen indil incha allah fas yéene ci tënk lenn rek incha allah di ñaan suñu borom may ñu tawfeex ba niñ ko bëggee rek suñu borom jàppandalee ko noonu waxtaanu sëy nag dafa doon loo xam ne ci lislaam dañ ko waroon di bëri lool ndax njariñ bi mu am ndax ku ne xam na ne doomu aadama mi ngi bàyyeekoo ci diggante ñaari way dencante doomu aadama boobu war nañ koo préparé boo xam ne ëllëg société ba muy bokk war naa door ca ñay defar société ba waaye war nañ koo préparé wu ba nga xam ne maanaam du doon ca ñi nga xam ne ñooy yàq société boobu te loolu lépp ñu ngi mën a bàyyeekoo ci sëy fa tabarakallah bu ko defee ni ñu ko alquran waxee rek ne yaa ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa basta minhuma rijalan kasiran wa nisa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba suñu borom dafa wax ne daganal naa ci diggante góor ak jigéen lu ñu tuddee sëy boobu nga xam ne moom la suñu borom daganal ci diggante góor ak jigéen am njaboot bu ca war a juddu njaboot googu ñu war leen a préparé ana nan lañ war a préparé njaboot gi nga xam ne moo war a juddu ci diggante ñaari way dencante bi ci njëkk rek mooy ki nga xam ne mooy góor war a wut soxna war na fexe ba soxna sa muy tànn mu doon koo xam ne dafay tegu ci xadis bi yonent bi waxoon ne man ngeen a takk soxna tunkixul mar'ata li arba'i li maaliha wa li diiniha wa li nasabiha wa li jamaaliha waaye fa aleykum bi zaati diin mu ne daganal naa ci yéen di sunna ngeen takk soxna waaye bu leen neexee man ngeen koo def ci ñeenti condition ka ngeen di takk taar ba mu am moo tax ngeen koy takk baax na loolu am ngeen ci droit alal da mu yore moo tax ngeen koy takk am ngeen ci droit askan ba mu bokk moo tax ngeen koy takk am ngeen ci droit waaye ba leen ñeenteel moom laa leen di tànnaloo man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko yonent bi loolu mooy lan mu ne fa aleykum bi zaati diin maa ngi leen di dénk bu ngeen di takk soxna ngeen takk borom diine ndax takk fa innahu rijal maanaam takk borom diine mooy rawale sa diine ndax bëri na koo xam ne takk na soxnaam gàllankoor ko ci wàllu diineem gàllankoor ko ci wàllu adunaam loolu yonent bi ñu moytuloo nag moo tax mu digal ñu takk borom diine rek mooy ki nga xam ne mooy borom jikko ju rafet tey bu la fekkoon sa diine nga am 50% dina fexe ba nga am 100% bu la fekkoon sa adduna sa liggéey ngay góorgóorlu te góorgóorlu ba demeewul noonu dina doon jigéen joo xam ne dina la yokk njàmbaar ak cawarte ba la nga doon def bu fekkee ne benn la di ko yokk loolu mooy jigéen bi baax moo tax yonent bi ne am ngeen droit takk soxna ci ñeenti condition waaye maa ngi leen di dénk man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen tànnaloo ngeen takk borom diine fa aleykum bi zaati diin fa innahu wijaakum maanaam maa ngi leen di dénk ngeen takk borom diine ndax loolu moo leen di musal léegi nag bu fekkee ne nit ki dafa takk soxna ba noppi dafa am ay xàq yoo xam ne dafay dox ci digganteem ak soxnaam muy ku góor gi waaye ci jigéen gi dafay am xàq yoo xam ne dafay dox ci digganteem ak borom këram yan xàq mooy dox ci diggante borom kër ak soxnaam loolu lu mu néew mat na juróom-ñaari xàq ñu tënkee ko ci uskun anta nga xam ne boo ci jël benn xàq lay taxawee ci ku góor ni mu war a dëkkee ak soxnaam uskun anta nag boo koy xool
bi ci njëkk mooy hamza muy alif alif gi mooy lan mooy ku takk soxna ku nekk war ngaa fexe dëkkoo ko ana lan mooy dëkkoo mooy lu ñu tuddee al waqf mooy la nga xam ne moom la soxla ci néegam nga fexe ba jox ko loolu mooy hamza gi nga xam ne moo njëkk ci al maanaam uskun di xàq yi nga xam ne war na ci borom kër mu sàmm ko ci digganteem ak soxnaam muy uskun anta waaye hamza gi muy alif gi mooy première xàq bi war borom kër mu matal ko ci digganteem ak soxnaam mooy fexe ba néega lam ci soxla ci wàllu néegam yaakaar naa yéen a gën a xam li ma bëgg a wax mu fexe ba matal loolee loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant ndax loolu mooy tax jigéen gi du am wala du yomb muy am xememteef ci leneen wala ci keneen waaye bari na jigéen joo xam ne mi ngi génne di taxawaalu ci mbedd mi te fekk li ko waral mooy xàq boobu nga xam ne moom laa tudd borom këram war ko koo jox matulu ko ci digganteem ak moom te bu génnee def leneen muy mooy yàlla nga taxaw kaas ko wala nga xuloo ko te amaan na yow sax maanaam loolee yow muy xàq boobu nga xam ne am na ko ci moom ndax xàq boobu day delluwaat ci yow maanaam day delluwaat ci moom mu am ko ci yow ni mu waree nga jox ko la nga xam ne moom la soxla ci biir néegam noonu la waree yëpp yow borom këram nga jox ko la mu soxla ci biir néegam loolu nag yonent bi wax na ko ci xadis na ida jamaa ahadukum fala yatanaha xatta tuqda xaajataha aw xaajatahu mu ne waxtu woo xam ne borom kër mi ngi ànd ak soxnaam war naa fexe ba bu mu maanaam bu mu ngàntal ci diggante ak soxnaam ci ànd booba lu dul ne dafa yëg ne soxna si la mu soxla woon ci moom am na ko maanaam bu mu ngàntal boppam lu dul dafa yëg ne ànd boobee muy ànd ak soxna ci la ca soxna ci soxla woon am na ko waaye soxna yi amul droit di ngàntal ci muy ànd ak borom këram lu dul dafa yëg ne satisfaire na ko maanaam lam soxla woon ci xàqam jox na ko kon kenn ku ci nekk war naa fexe xàq boobu mu sàmm muy xàq boobu nga xam ne moom laa tudd muy hamza gi muy alif ñu koy tuddee al waqf kon boobu mooy premier xàq bi dox ci diggante borom kër ak soxnaam mu war ko koo matalal kon borom kër yi nañu fexe ba ñuy matal xàq boobu nga xam ne moom laa tudd léegi suñu diggante ak soxna yi ndax loolu dina tax soxna si borom xam-xam yi ñiy gëstu dañuy wax ne loolu bokk na ci li nga xam ne dina tax soxna si xelam mën a bu fekkee ne kuy yëngu la ci wàllu lu ñu tuddee xel dina tax xelam di man di concentré wu ci leneen la muy def dina tax it yaramam dina màcc jëm ci wér-gu-yaram maanaam dina am lu ñu tuddee wér-gu-yaram ba nga xam ne moom la ñu soxla ci nit dina ko am waaye néew na ci soxna yi nga gis koo xamante ni wér-gu-yaramam à 100% dina ko am na yeneen nag yu koy waral loolu xëy na dinaa ci dikk waaye bi ci dikk daal mooy al watfu mooy borom kër war naa fexe ba matal maanaam la nga xam ne moo ko war ci soxnaam ci néegam mu matal bi ci topp mooy uskun siin gi moo ci topp muy sukkunaa muy dëkkuwaay boobu mooy képp koo xam ne takk nga soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu fa muy dëkk yow yaa ko war a jox maanaam yaa ko war a tabaxal dëkkuwaay ba nga xam ne fa lay dëkk muy ak sukkunaa lu ñu tuddee dëkkuwaay kon lu mu néew bu fekkee ne nit ki rek loolu mi ngi dépendre ci maanaam man-manam ndax li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi loolu la Alxuraan wax kenn ku nekk sa kéemtulaay kàttan sa man-man fa mu toll bu fekkee ne man ngaa yore étage baax na bu dee terrasse baax na bu fekkee ne yow am néegu 5 nga mën a yore foofu la sa kàttan toll loolu lañ la wax bu dee it néegu ñax la baax na en tout cas l'islam wax mooy na nga fexe ba dugal ko foo xam ne bu yàlla ji tawee du taw nga dugal ko foo xam ne bu ngelaw yi ñëwee it dina mën a maanaam dina mën a suturlu bu foofee lu tolloog sa kéemtulaay kàttan waaye bul man dëkkal ko ci dëkkuwaay ba gën a baax ba noppi bàyyi ko di ko dëkkal ci dëkkuwaay boo xam ne moo gën a yées loolu moom bokkul ci xàq yi góor bu ko def wàcc nga maanaam li nga xam ne moom lañ la sant moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant muy kon ak sukkunaa boobu nga xam ne moom laa tudd léegi muy xàq bi nga xam ne war na borom kër mu matal ko ci digganteem ak soxnaam kon jëkkër war naa fexe ba soxnaam fa muy dëkk mu toppatoo ko ba lépp yem waaye jaaduwul ngay am soxna te amoo foo ko def loolu moom ci lislaam amul fenn ci benn téere wala benn borom xam-xam boo xamante ni nangu na loolu
kon alquran moo ko tudd wa askinuhunna min haysu sakantum na ngeen leen dëkkee seen dëkkuwaay maanaam na ngeen manee ñu dëkkee ngeen dëkkalee leen noonee. léegi nag bi ci topp ci xàq yi muy uskun hamza gi wax naa la sin gi li ci topp mooy kaaf gi mooy al kiswa muy koddaay nag bu ñu ko waxee mooy yére yi nga xam ne moom la soxna si war a sol yére yooyu ki ko war a jox kenn la mooy borom këram war na fexe ba soxna si di am yére yu muy sol bu fekkee ne jamonoy tàngoor la mu am yére yoo xam ne yu méngóog jamono jooje la bu dee jamonoy seddaay la mu fexe ba am yére yu méngóog jamono jooje. kon jigéen muy soxna li nga xam ne mooy koddaayam ñu koy tuddee al kiswa loolu borom kër war naa fexe ba def ci kéemtulaay kàttanam taxawu ci soxna si. bi ci topp ma ciy jàll mooy dafa am nuun muy lu ñu tuddee nafaxa maanaam dépense ana kan moo ko war a def ci ñoom ñaar muy jëkkër moo war a jox soxnaam dépense. borom xam-xam yi sax dañuy wax ne bu fekkee ne borom kër dafa suñu borom da ko nattoo mu ñàkk wala mu toll ci ay xat-xat ba la mu dépense ba mu waroon a jox soxnaam amul ko ñu ne bu fekkee ne soxna si moo ko te ne man nga koo dimbale ca loolee waaye bu neex ñëwee mooy bu demee ba man boppam bu boobaa da ko koy fay bu fekkee soxna si da koo fay la bu fekkee it jéggal la ko bu boobaa it loolu nag fa tabarakallahu muy rafet la rek njëriñ lay doon ak barke ci njabootam waaye war na ci moom dépense am moom jëkkër ji muy borom kër mu fexe ba matal ko ci xàq yi nga xam ne moo dox ci digganteem soxnaam mu matal dépense bi nga xam ne moom la war a jox soxnaam la muy togg ca ndékki la ca añ ba ca reer ba yépp mu fexe matal kon an nafaqa mi ngi war ki nga xam ne mooy borom kër waaye jigéen war naa fexe ba buñ ko joxee dépense mu bañ koo yàq ndax yonent bi dafa wax ne ida anfaqatil mar'atu min bayti zawjiha ghayra mufsidatin kaana laha ajruha bima anfaqat wa li zawjiha ajruhu bima kasaba wa lil qaasimi mithlu dhalika la yanqusu ba'duhum min ajri ba'din shay'an. yonent bi dafa wax ne ida anfaqatil mar'atu jigéen buñ ko joxee dépense min bayti zawjiha jëkkëram jox na ko dépense mu fexe ba dépense ba ko jëkkëram jox mu sakkanal ko bu fekkee ne ak junni la te mu man caa sakkanal fexe mu des mu am lu mu des maanaam mën naa toggee 2000 wala 3000 mu des 2000 mu sakkanal ko na ko def mu bañ rek ñu jox ko 5000 na ko dépense ngi noonu rek mu jël 5000 ba yëpp dem jëndi loo xam ne maanaam daanaka mën ngaa wax ne amul njëriñ loolu bokkul ci li nga xam ne lay maanaam luy sakkanal ak luy jàppale sa borom kër la jigéen dafa war a fexe ba di sàmm alalu borom kër ndax bokk na ci juróom yi nga xam ne moom la yonent bi waxoon ne jigéen kat ñeenti mbir ngi nii yoo xam ne bu ko defee ma garanteel ko aljanna mooy ida sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha wa xafizat maala zawjaha daxalat jannata rabbaha yonent bi nañu sallallahu alayhi wa sallam nañu jigéen bu fekkee ne dafa matal waxtu juróomi fexe ba julli ko waaye julli ko ci waxtu wa ndax as-salaatu fil waqt bu fekkee ne matal na waxtu juróomi julli ko ca waxtu ya fexe ba weeru koor bu ñëwee mu fexe maanaam matal ko ndem amul ngant yu demee ni ki régal wala ya ci aju wala mu ëmb te fekk maanaam loolee bu fekkee ne médecin yi xool nañ ko daaguruñ ci muy woor ndax mën naa lor doom ci wala muy nampal bu fekkee ne woor du lor doom ci nga xam ne tërëwuñ ko bu boobaa maanaam war na ci moom mu woor waaye woor boobu bu ko matalee comme ni ma ko waxee léegi muy julli gi matal woor gi mu wattu boppam comme ni ko alquran waxee ne qad aflaha almuminuun alladina hum fi salatihim xaashicuun walladina hum an illahwihim mucriduun walladina hum li zakatin faaxiluun waaye la ma ci soxla mooy walladina hum li furujihim xaafizuun muy jigéen ñi nga xam ne dañuy wattu seen bopp ba nga xam ne maanaam fa tabarakallahu beneen góor du am accès ci ñoom beneen góor du am cër ci moom léegi nag jigéen bu fekkee ne matal na loolee muy waxtu juróomi matal weeru koram wattu boppam wattu alalu borom këram mooy comme ni ma ko waxee woon léegi ci dépense bi wattu alalu borom këram comme ni ko yonent bi waxee ci hadis nii ne bu fekkee ne maanaam sakkanal na dépense bi nga xam ne moom la ko borom këram di jox ba yàqul ko
nee na loolee suñu borom da ko ciy bindal da ko cay defal barke waaye barke boobu day dellu ci moom ak njabootam. kon ida anfaqatil mar'atu min bayti zawjiha xayra mufsidatin kaana laha ajruha dafay am yoon bi ma anfaqat ngir dépense ba nga xam ne moom la sa kanam waaye wali zawjiha ajrun maanaam jëkkëram dafay am yoon ci dépense bi ñu ko jox ndax kuy jël dépense di ko jox sa soxna loolee ngay def suñu borom dala ciy bindal tiyaaba. dem na sax ba ne ki nga xam ne moo la jël comme emploi mu koy liggéeyal sax suñu borom da ko tey fay ca loolee te kenn ku nekk la lay sa suñu borom di fay du wàññi ci fayu sa morom dara. kon jigéen war naa fexe ba buñ ko joxee dépense mu sakkanal dépense am bañ koo yàq muy kon uskun boo ko boolee dafay dajal ñeent yi nga xam ne moom laa tudd léegi. kon uskun a ngi noonu mooy hamza gi mooy alwatfu borom kër war naa fexe ba xàq bi ko war ci néegam ak soxnaam mu matal ko. siin gi mooy asukna mooy war naa fexe ba dëkkal ko. kaaf gi mooy al kiswa mooy war naa fexe ba jox ko lu muy sol. nun gi mooy nafaqa war naa fexe ba jox ko dépense bu mooy bu doy ndem am na ndax li yunfiq suu saatin min saati loolu la alquran wax kenn ku nekk na sa am toll noonu ngay joxe sa dépense. li ci des nag mooy anta gi dafa am beneen hamza beneen hamza gi anta mooy addawa nag bu ñu ko waxee mooy wér gi yaram soxna ci bu demee bu wér gi yaram gaar ko bu la ko waxee na nga def sa kéemtalaay kàttan nga taxaw ci waaye bu ko ñàkkal fayda ca wax jooja ndax bëri na koo xam ne soxnaam nee na ko lii ma may métti mu ñàkkal ko fayda ba mu jural ko loo xam ne bu fekkoon ne faj na ko ci sens yi loola du ko ci def maanaam jàngoro boo xam ne 5000 moo koy faj de ordonnance su 5000 la nga sàggan ba mu jural la ordonnance su 100000 loolu moom musiba la. kon war na ci borom kër muy hamza gi nga xam ne moom laa tudd muy ak dawaa muy saafara muy soxnaam wér-gu-yaramam waxtu woo xam ne feebar gaar na ko wala luy yëngatu ci yaramam loo xam ne sax mi ngi ko yëg ci boppam mu na ko wax borom këram bu ko waxee yi borom këram na fexe ba taxaw ca loolee kéemtulaay kattanam ak amam fu mu toll. kon ak dawaa muy fexe ba soxna si wér-gu-yaramam nga di ko toppatoo loolu war na borom kër bu fekkee ne matuloo ko na la leer ne xàq yu dox sa borom kër moom matuloo ko yu dox sa soxna matuloo kon anta gi wax naa addawaaj mu des lan nuun gi mooy nasiha moom la ñu tuddee nasiha mooy di ko laaye biir bu yàgg bu fekkee ne yàlla dafa doxal sa soxna jàngul lu ñu tuddee xam-xamul diine muy xam-xamul islaam li ko war ci diineem xamul ko wala lam ca war a xamewu ko noonee ñu ne na nga fexe ba wutal ko fu mu ko xamee ndem mënoo ko koo xamal bu fekkee ne man nga koo xamal la nga laaye biir ko ca loolee fexe ba muy sàmmwante waxtu julli yi fexe ba bu koor ñëwee muy woor weeru koor ndem amul ngant fexe ba mbooleem ko ci lislaam yi nga xam ne war na ko mu fexe ba di ko ca laaye biir mu matal ko loolu kon an nasiha boobu noonu war na borom kër mu taxaw ci digganteem ak soxnaam di ko laaye biir ci wàllu diineem bu fekkee ne suñu borom dogal na ne xëy na amul xam-xam boobu mu fexe ba wutal ko ku ko xamal loolee kon an nasiha boobu noonu na ci góor ñi taxaw bu baax a baax te góorgóorlu ci bi ci topp mooy taagi nag mooy takrim nag bu ñu ko waxee mooy fexe ba sa soxna nga di ko teral di ko defal teraanga ndax yonent bi dafa wax ci hadis ne képp kuy teral jigéen na la wóor ne ku tedd na képp kuy teral jigéen na la wóor ne ku tedd na waaye képp kuy doxadal jigéen na la wóor ne yow yaay ki gën a torox ci nit ñi maa akrahunna illa karimun wa maa ahannahunna illa lahimun maanaam képp ku teral jigéen rek ku tedd nga kon yow taxawal ci di teral sa soxna ca la nga man na nga fexe waxtu wu nekk muy am ay teranga waaye nag teranga yi bu mu doon luy yàq na doon loo xam ne rek luy rafetal diggante bi la teranga lu borom kër nag ci digganteem ak soxnaam mën naa bañ a yem ci soxnaam waaye mën naa dem ba ca ay goroom fa tabaarakallaahu ak ña nga xam ne ñooy ay mbokkam ndax loolu yëpp day tax mbir yi gën a dëgër day tax mbir yi gën a rafet kon takrim muy teranga war na ci borom kër mu fexe matal ko ci digganteem ak soxnaam
kon xàq yooyu ma tudd ci tënk rek ci njëkkalante ak temps bi mooy xàq yi nga xam ne war na borom kër ci digganteem ak soxnaam mu matal ko góor boo xam ne yii nii leer na la yaa ngi ko matal sa diggante ak soxna na la leer na wàccoo nga ak sa soxna waaye kum leer ne benn mataloo ko ci rek na la leer na xàq yàlla dox sa diggante ak soxna mataloo bu fekkee ne yaa ngi góorgóorlu tax yëpp nga ne yii ma tudd am na ko ci manque ci yow fexeel ba dabaatal te xam ne weesoo gut fa tabaarakallaahu kon xàq yooyu mooy xàq yu dox ci diggante borom kër ak ki nga xam ne mooy soxna borom xam-xam ya gars yi dañuy wax ne jigéen nag nekk ak moom yombul comme yéen góor ñi maanaam jigéen nekk ak moom yombul ndax dañuy wax ne dafa yor ñeenti jikko yu tax kenn mënu koo yore moom jigéen waaye ñeenti jikko yu mu yore ba kenn mënu koo yore yow da ngay fexe yore yeneen ñeenti jikko yu tax nga mën koo yore ana yéen ñeenti jikko la jigéen yore ba tax kenn mënu koo yore mooy jigéen moom du la gërëm du la yërëm jigéen du la gërëm du la yërëm dama jigéen ñu baal rek du la gërëm du la yërëm boo ko defalee teraanga lu teraanga di rëy fàtte na ko ndax ba ca kanam jigéen loo ko defal xamatu ko loo ko defalul rek lay xalaat ba jigéen ñu baal rek ndeysaan maanaam jigéen du gërëm du yërëm du ñëpp nag du ñëpp waa misri yi xëy na bokkuñ ci kon ñaar yooyu mi ngi jikko la yoo xam ne mi ngi ci jigéen bu la meree ne musoo maa defal dara waaye dalay tooñ it njëkk laa mer te bu la meree ne musoo maa defal dara kon jigéen dalay tooñ ba noppi xam nga doy na waar ci nit nga tooñ nit ba noppi njëkk koo mer yow yaa ngi tooñ ba noppi war a xam ne da ngaa tooñ nga jéggalu waaye tooñ ba noppi mere loolu moom kéemtaan la woon kon jigéen dalay tooñ ba noppi mere la mel ni yow yaa ko tooñ dalay tooñ njëkk laa mer bu ngeen xuloowee mu ne defoo ci man dara defaloo ma dara maa ngi nii sama moroom yi nangam diw la mu am diw fa ko jëkkëram defalal bëkki démb la ko jëkkëram defal nangam te maa ngi nii musoo maa defal na dara man teewee naa jigéen ju ko wax jëkkëram waa ko ñëw ba ci man ne maa ngi door a xam ne lan gars yi doon wax ci jigéen maa ngi koy door a gëm ndekete kon bu la meree rek ñaari mbuus lay yore benn bi mu def ci yim la dencal te baaxut bu ngeen xuloowee bu am nga problème benn bi nag moom da koy bëtt ci suuf rek teraanga joo ko defal mu bàyyi mu jàll fàtt na ko jëm ko développé rek lay xalaat kon jigéen ñi dañ góorgóorlu ci ponk boobu te moytu ko jëkkër dañ koy sant ci ay jëfam ndax dana waral muy gën a góorgóorlu ca lam la doon defal ndax bëri na jigéen góorgóorlu ba mu yàgg mu yokkat te la ko waral mooy am soxna soo xam ne da koy defal teraanga waxtu wu nekk te teraanga jub ko defal mu fàtte ko du ko gërëm bu ko defee nag day dem ba mu yàgg day découragé wu nga jàpp ne ku xëy na góor ñu sàggan ci la bokk waaye fekk na it dafa am ponk bu waroon jigéen ci muy di ko gërëm ci teraanga ya nga xam ne moom la ko borom këram di defal te defalu ko kon soxna yi dee leen sant seen borom kër yi ci teraanga yi leen defal buñ leen mayee junne borom xam-xam yi ne na ngeen jël junne boobu mu mel ni junne yi million ci yéen na ngeen ko réyal te sant leen ci góor bu la defalee teraanga nee ko xaw ma noo koy woowee nag ndax jigéen ñi dañoo bëri pour ñuy woowee gaay am na ñuy wax bébé am na ñuy wax papa am na ñuy wax nijaay am na ñuy wax sama yëf ak yeneen waaye tur boo ko ci mën a woowee rek na nga fexe ba créer tur wu neex daal loolu laa ci xam fexeel ba créer tur wu neex boo xam ne wala may téeméer nga ne ko nijaay jërëjëf téeméer bi ma may nii ay nijaay jërëjëf waay bu ko defee loolee boo ko xeebee xeebuwul de te lu rëy la ci góor ñi de góor ñi dañoo bëgg ko yëg la ñeen di defal de kon góorgóorlu leen ci di sant seen borom kër yi ca teraanga ya nga xam ne ñoom lañ leen di defal wax naa ko léegi ci ñeenti jikko yi nga xam ne moom la jigéen yore ba kenn mënu koo yore muy du la gërëm du la yërëm bu ngeen xuloowee mu ne mosoo def ci man dara
te dalay tooñ njëkk laa mer ana yéen ñeenti jikko la góor di yor ba mën a tax mu yore jigéen ki mooy da nga koy muñal da ngay maanaam da ngay jéllale di jéggale ndax jigéen dana la tooñ boo xam ne boo ko toppee fa muy mujj du doon looy gërëm du doon la muy gërëm dëkkandoo yi duñ ko gërëm waaye da ngay jël sa tànk nga dégg ko ca loolee moo tax góor na yore jikko di jéggale tey jéllale ñaari jikko yooyu na ko góor na ko borom kër di yor muy yore jikko boo xam ne lay jéllale tey jéllale yi nga xam ne soxna si mi ko koy wax te neexul ko mu bàyyi ko mu jàll na jaar ci noppi bi rek génnee ci bële lay jéllale ndax dana gis soxna ci def dara te loola neexu ko mu jéllale ko bàyyi mu jàll ndax yëpp boo ko naree topp yaakaar naa ci xol bu tàng ak mer ak wax ci ngay dëkk ndax ku xam jigéen ñi xam ne li ñu capable maanaam fa tabarakallahu boo leen toppee ci luñ def la wax loo gis bëgg a wax yaakaar naa di nga xëyee wax di nga gontoo wax kon fa tabarakallahu góor nay jéggale tey jéllale yeneen ñaari jikko yi mooy na nga fexe ba teral yi bokkam ndax loolee dina tax cofeelam di gën a sax ci yow muy gën a am cofeel ci yow ndax alquran moo wax ne damaa def cofeel ci diggante ñaari way dencante wa ja'alna baynakum mawaddatan wa rahma ñu ne mawadda boobu cofeel googu mi ngi ëppee ci mi nga war a ëppee ci ku jigéen moo war a gën a am cofeel ci borom këram waaye yërmande ki ko war a gën a am mooy borom kër moo war a gën a am yërmande ci soxnaam kon حسن العشرة وطيب المعاملات فعلى الزوج أن يحسن التعامل مع زوجته ويكرمها ويحسن عشرتها loolu فتزيد بينهما ألفة والمحبة ñu ne maanaam ku góor ki na fexe ba di rafetal ci ay borom nay fexe it ba di teel jëflanteem ak soxnaam ndax faala zawji an yuhsina tuamula maanaam war na borom kër muy rafetal jëflante ga nga xam ne moom lay jëflante ma zawjati yi ànd ak soxnaam wa yukrimuha mu koy teral waaye wa yuhsinu ashrataha muy rafetal ci fameem maanaam ay mbokkam loolu nag ba tasiidu baynahuma ulfatan wal mahabba day tax ku jigéen ki di gën a am cofeel di gën a am fa tabarakallahu ak ñeenti ci ki nga xam ne mooy borom këram kon loolu na ci góor ñi bàyyi xel bu baax wax naa ko léegi mooy tuallimuha mu xamal ko tuallimuha usulu diiniha wa asa ala taatillahi wa iltizam bi ibadatihi mooy bu fexe ba fa tabarakallahu mu laay biir ko ci wàllu diinam mu di ko ci jàppale bu baax lépp lu mu xamul ci diinaam mu di ko si mu ko koy xamaate di ko soññ mu ciy góorgóorlu loolu fa tabarakallahu war na borom kër mu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax war na it borom kër ak yaadila bayna zawjatihi in kaana lahu aksara min zawjatin wa zaaka haqqan lahunna jami'an mu ne war na borom kër mu maandu ci digganteem ak i soxnaam ndem am na lu ëpp benn soxna ndax góor am na droit am ñeenti soxna masna wa sulaasa wa rubaa waaye fa in kiftum alla taadilu bu leen wóoree ne du ngeen maandu seen diggante ak seen i soxna na ngeen fexe ba yem ci benn bu leen yàlla dénkee ñaar wala ñett wala ñeent na ngeen fexe ba maandu seen diggante bañ a wax joo xam ne day waral fitna di am seen diggante fa tabarakallahu loolu na ci góor ñi góorgóorlu. waaw ni ñu ko waxee léegi rek ci xàq yi nga xam ne moom laa doon tudd muy xàq yi dox ci diggante soxna ak borom këram nga xam ne kenn ku ne ci ñoom ñaar am na xàq yoo xam ne sa moroom yoreel na la ko ma nekkoon ci xàq yi nga xam ne moom la borom kër yoreel soxnaam nga xam ne néew na góor gooy fëgg
fekk ci moom mu matal xàq yi nga xam ne moo ko war ci digganteem ak soxnaam néew na góor booy fëgg fekk ko mu matal xàq yi kon loolu góor ñi wala borom kër yi war nañ ci góorgóorlu ñoo xam ne la yonent bi waxoon biñ ko laajee ne ko sallallahu alayhi wa sallam ana lan nga bëgg ci lan nga gën a bëgg ci àdduna mu ne ñetti yëf bi ci njëkk mooy julli bëgg naa julli lool moom sallallahu alayhi wa sallam ñaareel bi mooy bëgg naa parfum moo tax parfum am solo la ñetteel bi mooy bëgg naa kuy teral jigéen kon yonent bi dafa doonoon koo xam ne dafa fonkoon jigéen ba daan na wax ne sax comme ni ma ko waxee léegi xayrukum xayrun li ahlihi wa ana xayrukum li ahli ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam ak i njabootam te man maa leen gën ci samay soxna ak sama njaboot kon maa leen gën kon war nañoo fexe ba roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fonk gi nga xam ne moom la fonkoon jigéen ak ni nga xam ne moom la doon teralee jigéen loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax te boo xoolee ci jamono yi néew na ñoo xam ne comme ni ma ko waxee léegi dañuy matal loolee jigéen ñi am nañu ci sonn lool te coono ba ñuy sonn dara warul ko lu dul ay borom kër yu sàggan yoo xam ne la leen war ci ñoom man nañ ko waaye duñ ko def noo ko mën a tuddee nag ci jamono mooy ay samba booy maanaam ñoo xam ne ay maanaam dañuy man ci biti te duñu man si biir maanaam mën nañoo génne di def teraanga ci biti ba ñëpp di tagg seenu mbaax waaye boo demoon seen kër tàllal leen micro di leen laaj seen borom kër munu dara loo xamante ni xam nañ ko ci teraanga duñ leen defal duñ la ko wax ay samba alaar maanaam ñoo xam ne seen mbaax moom ci biti rek la yem waaye ci biir moom sero loolu góor ñi war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax wax naa ko léegi ne góor bu fekkee ne suñu borom dafa dogal mu am lu ëpp ñeenti soxna benn soxna war naa fexe ba maamu ci digganteem ak ay soxnaam mooy ay yaadilu bayna zawjaatihi in kaana lahu aksara min zawjaati wa zaak xaqan lahunna jamian bu fekkee dafa am lu ëpp benn soxna ñaar wala ñett wala ñeent comme ni ko alquran waxee nga xam ne góor am na droit ba takk ñeenti soxna waaye na fexe ba maandu ci digganteem ak i soxnaam bu fekkee mënul ko kon fa in xiftum alla taadilu fa waaxida bu leen wóoree ne mënu leen a maandu na ngeen fexe ba yem ci benn soxna kon war na ci borom kër loolee nga xam ne moom laa tudd léegi beneen bi ci topp mooy wa zaaka an yataxaadi an axtaiha wa asharatiha ida lam yakun fiha ma yuxaalifu sharci fa zaaka aqwamu laha wa arsadu bi an taura qataaha mooy mu fexe ba di rafetal ay xalaatam ci soxnaam maanaam ak i waxam ndax bëri na góor ñoo xam ne du ñu wax lu rafet ci seen soxna daañu génn di ko ayibal di wax ci moom loo xam ne lu ñaaw rek lay doon loolu góor bu nekk war na koo moytu di feeñal ay wax yoo xam ne wax yu ñaaw la sa diggante ak borom soxna loolu sa soxna loolu góor bu nekk maanaam borom kër bu nekk war na ko moytu ba ca topp mooy muy juróomeel bi war na ci ki nga xam ne mooy borom kër an laa yadribaha ala wajhiha darban xayra mubarrahin maanaam bu koy dóor bu fekkee ne soxna si dafa def lu defuwul bu boobaa na ko waar fa aizuhunna na ko waar waxjuruhunna fi lmadaaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum nag fala tabghu alayhinna sabila jigéen bu defee lu defuwul da nga koy waar bu sottiwul nga tong ko ca lal ba bu sottiwul
nga dóor ko dóor yoo xam ne nag du doon dóor yu koy gaañ comme ni ko yonent bi waxee dóor yoo xam ne darban ghayra mubarrih maanaam du doon dóor yu koy gaañ te doo ko dóor ci kanam dóor yooyu daal soo la ko doon wax dama naan la daanaka du dóori dara kon góor gu nekk war naa moytu di yëkkati loxoom di ko jëmale ci soxnaam. beneen bi nga xam ne moo ci topp mooy juróom-ñaareel bi wala juróomeel bi kama yuhibbu an yujalisaha bi maana wa yasma'u li hadithaha wa yubadilaha al kalam góor ñi war nañoo fexe di toog ak seeni soxna di waxtaan ak ñoom waaye néew na rawatina ci tund yi ñu nekk muy Saalu ngay gis góor guy toog ak soxnaam di waxtaan ak moom di weccanteeg moom ay xalaat loolu war na ci borom kër yi ñuy waxtaan ak seeni soxna yi di weccanteeg moom ay xalaat di leen xamal li nga xam ne moo leen naqari ndax soxna yi di ko man di moytu waaye di leen xamal li leen neex ndax soxna yi di man di ca sax ndax da nga gis góor boo xam ne soxnaam dana def lu ne pour bégal ko waaye du ko xam ndax da koy nëbbu ci koom kon dee leen waxtaan ak seen soxna yi te ba leen nëbbu seen bopp seen soxna yi ndax soxna kat mooy ki gën a jege borom këram kon waxtaan woo xam ne waxtaanu weccante xalaat lay doon waxtaan woo xam ne waxtaan wu suñu borom gërëm lay doon waxtaan woo xam ne wuy waral ak cofeel ak mbëggeel bu koy saxal seen diggante lay doon kon góor gu nekk war naa fexe ba góorgóorlu ci loolu. mu mel ni que ne xam naa waxtu wee ñuy xaw a dab waaye ñu ko moom mu gën koo yaatal fa tabaarakallaahu waaye it war na góor gu nekk rek muy dénk soxnaam yiw comme ni ko yonent bi waxee astawsu bin nisaa'i xayran fa inna al mar'ata xuliqat min dila'in a'laja wa inna a'waja maanaam a'waja wa inna a'waja shay'in fi dila'in a'la'u fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waja fastawsu bin nisaa'i xayran fa innahunna awaanun 'indakum ñuy dénk jigéen ñi yiw te xam ne ñoom dañoo bàyyi lu bëree bari ñëw ci yow koo xam ne bàyyi na yaay bàyyi na famille bàyyi na kër amaana kër ga mu jugee moo gën a rafet fi ko indi amaana bàyyi ga mu jugee moo gën a moo gënoon a manoon ci booram ci ay mbiram ay yitteem ci taxawaayam ka yow yooyu yëpp boo ko xoolee mu bàyyi lépp ñëw ci yow nekk benn genre prisonnier muy ku ñu tëj nga xam ne du génn lu dul sa ndigal ba tabaarakallaahu kooku war ngaa fexe di dénkanteeg moom ay yiw war ngaa fexe di ko teral war ngaa fexe di góorgóorlu ci loo xam ne lu koy bégal lay doon kon na góor ñi góorgóorlu ci bu baax di dénk seen soxna yi ba tabaarakallaahu li nga xam ne moo yiw waaye comme ni ma ko waxee léegi ci xaq yi nga xam ne moom moo war borom kër ci soxnaam comme ni ma ko waxee ci uskun anta xaq yooyu rek boo ko wëlbatee moom la góor di am ci soxnaam muy góor gu nekk waxtu woo xam ne soxna na soxnaam ba woo ko pour ànd ak moom ci néegam soxna si na fexe ba góorgóorlu ca jàppandal ko boppam te yombal ko li nga xam ne mooy boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ida daa rajulun imraatuhu ila firasihi fa abat fa baata gadabaani laanatha allahu wal malaikatu hatta tusbiha mu ne fa tabarakallahu jigéen waxtu woo xam ne borom këram woo na ko ci lalam ngir ànd ak moom fa tabarakallahu mu ne mu bañ bu jëkkëram mere ko ca loolee na ko leer na ko ne yàlla ak malaakaam rëbbu nañ ko waxtu woolee ba suba di jot ña ngi koy rëbb mu iza daa rajulun imraatahu ila firasihi fa abat fa baata wa huwa ghadban alayha la'anatha al malaikatu hatta tusbiha kon jigéen comme ni ma ko waxee léegi ci xaq yi nga xam ne moo war góor noonu lay wëlbatee carte gi rek ñëw ci xaq jigéen xaq yi nga xam ne moom la borom kër am ci soxnaam muy waxtu boo xam ne alif bu nga xam ne moom laa waxoon sànq muy alwatu waxtu borom kër soxlaa soxnaam ba woo ko ci lalam ngir ànd ak moom na fekk soxna si pare bu yàgg jàppandal ko boppam neexal àndam ak moom fa tabarakallahu loolu dina tax njaboot bu ta sosu njaboot boobu dana doon njaboot bu barke njaboot boo xam ne bu yàlla gërëm lay doon mën naa cee nettali benn xissa boo xam ne ki ma ko nettali nee na ci réew mii la xewee woon muy benn soxna boo xam ne ak borom këram saa yu ko borom këram soxlaa rek mu bañ saa yu ko borom këram soxlaa mu bañ ba bis borom këram soxla ko mu bañ mu forcé ko ngir ànd ak moom soxna si daw ba génn néeg bi
dàqanteeg moom ba ca pénc ma masalan ñëw ba ci lu mel ni garab gii rek reenu garab gi fa kastal soxna si rek mu daanu borom kër mu ànd ak moom ca noonee sunu borom def soxna ci wannu lor muy nekk jigéen ba doom ji juddoo nag doon ku rafet lool doon ku taaru lool doon ku baax lool comme ni ñu koy tuddee doon koo xam ne daal maanaam comportement yi nit di soxla ci xale daf koo mel xel ma neex na rafet na baax na am na yar am na teggin te am na kers ba ki nga xam ne mooy yaayu xale bi dem ba naagu ba nar a fàtte fa tabaarakallaahu na nga xam ne noonu la xale bi sosoo woon ci noonu rek xale bi un jour mu war fas di dawal fas wi rek fas wi ñëw ba tolloog reenu garab ga nga xam ne fa la waajur wu góor dàqee woon maanaam àndee woon ak yaayam maanaam bi ko waajur wu góor dàqee yaayam ba mu ñëwee ba ca roonu garab ga ren ba ko fakkastala woon fas wi ba mu dawee ba tolloog reenu garab boobu dafa fakkastalu xale ba daanu dee te xale bi dem na ba màgg ba war a jariñ ay waajuram doon koo xam ne ci dëkk bi ñëpp ku nekk yaa ngi njiijoo ngir jël xale bi waaye boo delluwaatee ca na nga xam ne noonu la xale bi sosoo woon rek yaakaar naa danga xam ne loolu du doon hasard waa dëkk bi yëpp daw ñëw ne musiba am na ndax xale bi nga xam ne ni mu baaxee woon ni mu nangamee woon bàyyi ñu ñëw yegg si ñu ne ko sa doom ji dee na ci fas waa fa kastalu sa reenu garab ga ba mu daanu mu dee bàyyi ñu ne reeni garab gi moo ko mayoon moo ko jëlaat loolu la waajur bu góor yi wax ñu ne waaw kii de dof na góor gi de dof na lan mooy reenu garab gi moo ko mayoon moo ko jëlaat nekkate moom bi bëgg a ànd ak yaayu xale bi yaay ja dafa bañoon mu forcé ko yaay ja daw ñëw ba tolloog reenu garab ga fakkastala ko mu daanu mu ànd ak moom ca noonee ca la xale ba sosoo woon waaye gis nga ko bi mu màggee ba toll ci 20 ans wala 21 ans war a jëriñ ay parents nga xam ne mën nañoo wax ne bu fekkoon ne kuy jàng français la am na bac am na lijaasa jël nañ ko société boobu ba mu war a liggéey ba war a fayeeku premier salaire am ca noonee ca weer woowa ca la tabaarakallah ba ñàkkee bakkanam waaye ndekete yóbbu nit maanaam jigéen bu fekkee ne dafa jafeel boppam borom këram ba nga xam ne waxtu wu jógee pour ànd ak moom day jafe ci moom doom jam cay amee ëllëg du doon doom di koy jariñ kon góor jigéen ñi war nañoo góorgóorlu bu baax a baax te nañuy àndee ak seen borom kër soxna Bilal ibnu Rabah radiyallahu anhu nettali nañ ne maanaam benn soxna mas na koo gane si moom Bilal bi mu ñëwee gis soxna si woyofal sërëm lool mu ne ko soxna si yow de li ma seetlu mooy si sër dafa woyof mu ne ko li tax ma woyofal sama sër mooy damaa bañ sama borom kër soxla ma di ma yàkkamti kon jigéen war naa préparé wu boppam fexe ba di sóoraale bu ko borom këram soxlaa mu bañ a am benn jafe-jafe mu bañ a am benn tardement sama waajur nettali na ma muy bàyyi mbay si sa dama benn góor boo xam ne ku ñu xamoon la ci réew mi mu ne ma moom mbaaxam gi dafa jaaxaloon ñëpp ndax waajuram wu jigéen dafa doon ku naqari woon deret ci zahir ci li nit ñi xamoon ba nit ñi naan kii de ku bon la kii ku naqari deret la waaye ndekete soxna si loolu politique la rek ci biti ngir yeneen soxna yi waaye bu duggee ci biir ak borom këram day doon ku laa biir doon ku nangu bu ko borom këram sante bu ne ko defal balaa moo yeggali sax fekk moom def na ko waaye ci biti nit ñi gisuñ loolu ndax beneen jikko la leen wan ngir wuru yenn soxna yi parce que sama waajur ne ma léegi-léegi soxna yi dañuy naxantee noonu ci seen sëy da nga gis koo xam ne day wan yeneen soxna yi na leen man sama borom kër faale wu ma ko lijjanti wu ma ko nangam waaye bu duggee ci néegu du def loola loolu ñeneen ñi lay trompé ngir ñu réer fekk ne woo bu duggee ci borom këram bu duggee ci biir néegu borom këram ab jaam lay doon booy tarbiyu borom këram ku nangu lay doon ku topp borom këram lay doon kon soxna yi war nañoo bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam ne mooy loolu beneen bi ci topp mooy comme ni ma ko waxee léegi maanaam alwatu gi muy hamza gi siin gi muy sukuna dëkkuwaay bu fekkee ne jigéen moo ci tene góor war naa fexe ba jàppale ko ci kon jigéen war naa fexe ba jàppale borom këram ci dëkkuwaay bu fekkee ne moo ko ca tene mu jàppale ko ci li nga xam ne mooy dëkkuwaayam ndem moo ko ca tene te bañ a ndamu ca loolee bañ ko wan lenn loo xam ne luy waral borom këram di gis boppam ca loolee lay doon li may dénk jigéen ñi rek mooy dañu góorgóorlu bu baax ci ni sëy te xam ne jigéen li koy may njaboot bu barke lu lenn lu dul
am na ñu ci bëri ci jigéen ñi dañoo yaakaar ne néew ba kese la néew ba ci la bokk waaye nag du foofu rek ndax soxna Jaariyatu laahi muy yaayi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhuma nettali nañ ne keroog bi ko maam Mor Jaara di ñaanam boobu nga xam ne moo waral mu jur sang bu tedd bii nga xam ne mooy Xaadim Rasul ñaan boobu nekk doon ñaanu biit nekk ñaanu biti la woon ndax daf koo téeloo woon sàkket ca guddi ga ci waxtu woo xam ne waxtu nawet la yàlla ji di taw ànd ak ngelaw lu bari lu am doole mu ne ko soxna si téel ma sàkket bi ma dugg ba góor gi duggee soxna si téye sàkket bi góor gi dugg rek fàtte ko julli gee rek naafila def ay lawraatam nelaw fàtte na ne sax soxna si mi ci biti santoon na ko mu téye sàkket bi fajar gi bi mu jugee rek war a julli yeesal jàpp génn jaar ci ginnaaw sàkket bi rek gis soxna si taxaw téye sàkket bi mu ne kii kan la mu ne ko man la soxna Jaariyatu mu ne ko looy taxaw bi mu ne ko yaa ma santoon ma téye sàkket bi te ba ma ko santooy ba léegi waxaatoo ma bàyyi moo tax ma téye ko ngir maanaam jëfe sa ndigal mu ne ko yow de gërëm naa la ci lii maa ngi lay ñaanal yàlla may la njaboot may la doom yoo xam ne adduna yëpp dañ ko xam doom ju barke ju baax fa tabaarakallaahu ñu bëri ci mag ñi bu ñu gëstoo dañ leen ñaan googu moo waral Xaadim Rasul radiyallahu anhu loolu it ngay delloo noonu yi ngay delloo ci sunu maam di yaay Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu fa tabarakallahu ci li ñu nettali ñu ne way juru góor si nga xam ne mooy way juru Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu waxtu jot na yàlla daf koo dénkoon ñaari soxna mu ayee ci ki nga xam ne mooy ku aaw bi guddi ga ca topp mu war a dem ci ku ñaareel ca noonee mu dugg ci mu taxaw ci buntu néeg aawo bi ne ko soxna si comme que ñoom dañoo maandu woon ñoom mag ñi duggul ci biir néeg bi waaye comme que ayewul fa guddi jot na mu taxaw ci buntu bi ne ko soxna si sijaada bi sama der bi laa bëgg nga jottali ma soxna si yëkkati der bi di génn rek di ko jox góor gi fekk góor ga fat muy sunu maam Samba fekk góor ga fatu ca néeg beneen jabar ju ñaareel ci soxna si génn taxaw ci buntu bi taxaw fa ba fajar jot góor gi génn di yeesal njàpp ibbi rek buntu bi daal ci kaw soxna si mu ne kii kan la mu ne ko man la mu ne ko yow looy taxaw fii mu ne ko yaa ma santoon ma jox leen sa der bi te ba ma ko santee dama génn pour jox la der bi fekk nga fatu te ñëwuma laa fëgg te ñëwuma dellu fa ma jugee woo ndax joxoo ma ndigal ma dellu ca noonee moom it sunu maam Samba ñaanal ko yàlla na ko yàlla nga am doom joo xam ne fa tabaarakallaahu du adduna di xam lay doon doom du liggéey islam lay doon kooku mooy sunu sëriñ bu mag boobu nga xam ne mooy Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu nga xam ne moo daan wax naan sama tur bi mooy tegtale sama dund gi turam nag moo doon Omar Hamza gi fa tabaarakallaahu di ayin gi 70 ans lay dund mim gi dana am 40 xare yoo xam ne dina ko xare raagi mooy am na 200 téere yoo xam ne ñaar téeméeri téere yoo xam ne xam naa ko te bu ñu suuxoon ci géej gi man Cheikh Omar Fouti dinaa ko taalifaat lu ma ci yàq benn araf lu ma ci bàyyi benn araf kooku mooy Cheikh Omar Fouti la ko may loolee ba waral adduna yëpp xam ko ñu ngi jugee ko ci waajuru jigéen mu nangoo topp borom këram nangu koo tarbiyu kon jigéen ñi nañu bàyyi xel ci seen sëy tey góorgóorlu te xam ne njaboot bu baax li koy maye mooy nangu ak topp ndax alquran dafa wax ne bépp jigéen boo xamante ni topp nga sa borom kër comme na nga ko war a toppee fa tabaarakallaahu sunu borom dina la defal barke ci sa njaboot ba gars yi dañuy wax ne aaya bi ci alquran muy fa man yaamal mithqaala zarratin xayran yara wa man yaamal mithqaala zarratin charran yara dañuy wax ne sëy ci sëy rek la feeñ muy hadis boo xam ne aaya boo xam ne dafay wax ne ku jëf lu toll ni bépp chara suñu borom dina la ko fay ci lu baax waaye boo ko defee ci safaan ba ci lu bon suñu borom dina la ko fay kon jigéen ñi dañuy xam ne seen sëy tontu bu tegginiwul rek boo ko tontee sa borom kër suñu borom dina la ko fay ba nettali nañ ci taarix ci jamono yéen saa salaam
ne am na jigéen yoo xam ne borom këram dafa génnoon dem xare wala dafa tukki woon ne ko soxna si maa ngi dem waaye fii ma la toogloo du fi génn bi jëkkër ji demee nag suñu borom dogal waajuram bu góor feebar ñu wax ko soxna si ne ko ah sa waajur bu góor di dafa feebar xanaa nga génn dem nemmeeku ci ko nga dem seeti ko mu ne sama jëkkër sama borom kër damaa waxoon naa toog fii te ba ma ko waxee ba léegi amaatuma ndigal pour wàcc ñu ne ko kii sa waajur bu góor la di mu ne leen même bu doonee sama waajur bu góor bëgg naa ko moom it bëgg na ma waaye sama borom kër moo gën a foor ci moom topp borom këram ba wax nañ ne waajuram dem ba toll ci sukuraat ñu ñëw wax ko ne ko sa waajur di feebar bi gën naa métti fi mu toll mi ngi toll ci sukuraat ñëwal nga wàcc dem xool ko bala moo génn àdduna mu ne leen sama borom kër daf maa digaloon ne fii ma naa fi toog te bu ma wàcc bu ma génn kon digal loolu moom lay wéyal moom lay topp ba borom këram génn àdduna ñu war koo denc yonent bi teew bi mu teewee ñu war a denc borom këram suñu borom xamal yonent bi ne ko soxna soosee nga xam ne moo topp borom këram ba fa tabaarakallaahu mooy juróom wii nii xëlku nga xam ne arab xëlku la daan wax muy génn àdduna taxul mu mooy ndigalu borom këram suñu borom jéggal na ko moom soxna si te woy juróom ku bonoon la maanaam nekk doon toog maanaam jaamu ko te yàlla suñu borom jéggal na woy juróom wii nga xam ne mos ta defal yàlla lu baax ngir topp gi mu topp borom këram jéggal na ko moom soxna si jéggal na borom këram loolee soxna si mi ko am ci topp boo xam ne moom la topp borom këram kon jigéen ñi dañuy góorgóorlu bu baax ci di topp seen borom kër ci di leen tarbiyu te di moytu wax joo xam ne wax la joo xam ne bu ko déggee rek maanaam dina jur ak naqar ci xolam loolu jigéen ju ko def na la leer ne mën na laa xam doom ju baax te it am na lu am solo benn waaye wax na ma ko léegi ne ma jigéen ñi nañuy bàyyi xel bu baax a baax ci nekk bi ñuy nekk ci bitis ak seen borom kër ndax benn mag nekk li na ma ne ma man de góor gu ma xale bu ma gis wala ku ma gis dinaa su ma gisee sa doxalin rek dinaa xam ni sa waajur wu jigéen doon sëyee mu nettali ne da nga dem ci dëkk nga gis benn waaye boo xam ne day sonn lool maanaam day njëkk a xëy di mujjee wàcc te du am teraanga ku ñuy dimbale rek lay doon ñu ne ko gis nañ ko de mu ne kooku boo ko gisee xamal ne waajuram wu jigéen waajuram wu góor da ko doon soxla muy jëfeel boppam muy koo xam ne day njëkk a xëy di mujj a wàcc te lu mu am mu riir ci loxoom ku ñuy dimbale lay doon waaye du doon kuy dimbale kenn mu ne kooku boo ko gisee xamal ne waajuram wu jigéen waajuram wu góor da ko doon soxla muy jafeel boppam kon sa waajur wu jigéen wu góor di la soxla maanaam sa borom kër di la soxla laa bëgg a wax ngay jafeel sa bopp day waral nga am doom joo xam ne ay mbiram day jafe même xattaa ba ci yéeféer yi sax maanaam sëy dafa dem ba day feeñ sax même ki nekkul jullit wala ki nga xam ne juddoowut ci yoon ndax dañuy wax ne doomu njaaloo en général foo ko gis day doon ko am wërsëg day doon ko nit ñi bëgg lu waral loolu mooy ànd ba wuy maanaam fa mu sosoo ñay ànd maanaam ñoom ba ñuy ànd ba dañoo ànd boo xam ne kenn ku nekk dafa gërëm ànd boobee dañoo ànd ci meloo boo xamante ni maanaam melaw amul benn jafe-jafe la moo waral doom jooju bu juddee di am wërsëg di doon koo xam ne addunaam maanaam day yomb doonte juddoowut ci ànd bu baax kon loolu war naa tegtal jigéen ñi ñu bàyyi xel bu baax a baax ci seen bopp di yombal seen bopp seen diggante ak seen borom kër di yombal seen bopp ci biir ak ci biti ndax mag ñi wax nañ ne jigéen bu fekkee ne day sëy néeg yombal boppam ci biir waaye jëfeel boppam ci biti dina am doom ji dina am teranga dina lépp lu bëgg mën na koo am waaye day doon koo xam ne ay mbiram maanaam day yéex maanaam commencé maam day jafe ak mujjee mooy yomb bu commencé ñëpp dañ ko yërëm waaye nag ko muy mujjee mooy lam doon wut moom dina ko am mooy koo xam ne mooy juróom na muy sëyee mooy sëyu biir néeg waaye biti gi moom day jafe lool ki nga xam ne nag day jafeel boppam ci biti waaye di maanaam day yombal boppam ci biti nga xam ne tey boo demee ci kër gi fekk ko ak borom këram da nga naan kii day bëgg naa soxna su mel nii ngir na muy tarbiyoo borom këram waaye bu duggee ci biir bu ko borom këram laalee sax mën na koo wet ñu ne kooku dina am doom ji nag lu mu dugg mën naa yomb ndax la mu doon wane ci biti waaye ak mu jëm dara am bu baax lu mu am day yàquwaat lu mu bëgg mën na koo am waaye lu mu am du sax ci ay loxoom day yàquwaat kooku mooy jigéen yoo xam ne borom maanaam woy juróom mooy koo xam ne woy juróom da daan feeñal ak tarbiyu borom këram ci biti waaye ci biir moom leneen a fay xew kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax ba wax nañ ne jigéen dafa am ñetti façon muy jigéen dafa am jigéenu basan
am jigéenu paaka am jigéenu mbaam am jigéenu gëlëm ñu ne jigéenu basan mooy kan mooy koo xam ne loo ko waxul moom du ko def moom daal moom basan rek fi mu toog rek lay toog boo ko yëkkatiku daal du yëkkatiku kooku mooy jigéen joo xam ne moom lañ ci tuddee jigéenu basan kooku nag bu amee doom mooy am doom joo xam ne doom ji day doon koo xam ne loo ko waxul moom du ko xam day tëri di maanaam day doon ku tëxit laa bëgg a wax kooku mooy jigéenu basan jigéenu jaasi nag bu ñu ko waxee jigéenu paaka mooy koo xam ne moom day fekk borom këram am ay mbokkam waaye bu ñëwee day dagg ay mbokk ya doxoon ci diggante wu borom këram maanaam borom këram doom it ñëpp dañ koy daw ngir soxnaam ndax day doon koo xam ne day dog mbokk borom këram ay mbokkam da koy dog mooy jigéenu paaka jigéen ñooñu ñëpp ñu ne bu amee doom ji day doon koo xam ne maanaam moom dog mbokk rek mooy doon ay mbiram ndax la way juróom liggéeyoon rek mooy feeñ ci moom ñu ne jigéenu gëlëm mooy koo xam ne mooy ndax gëlëm da nga koy gis moom day lekk ci kaw waaye day bàyyi ci suuf te it buy lekk da ngay gis day buy lekk lii rek xelam ma nga ca lële gëlëm buy lekk lii rek moom ma ngay xool lële lam lekk gur lay xool kooku jigéenu gëlëm bu melee loolu mooy doon koo xam ne moom borom këram li mu am xoolul ko waaye ku ëppale borom këram lay xool moom lu borom këram am doyut ko waaye ku ko ëppale lay xool 1 2 3 rek mu ne ko diw li mu am diw li mu am kooku bu amee doomam mooy doon koo xam ne mën naa am ay milliards waaye bu gisee baadoola boo xam ne benn sagaru kër la yore ma ngay xalaat nu fu mu jaar ba jël pàkk waaje ba nangu këram ga maanaam ba jël pàkkam du doylu kooku mooy jigéenu ba tabaarakallaahu jigéenu gëlëm kon jigéen ñi dañuy bàyyi xel ci yooyu beneen bi ci topp mooy jigéenu mbaam mooy koo xam ne moom boo ko waxee sax du tax mu def waaye foofu mu duur mu door a def boo ko waxee du def waaye duur rek boo duur rek du def kooku mooy jigéenu mbaam ndax am na ci jigéen ñoo xam ne da ngay ñëw wax leen waaye duñ def nga waxaal leen duñ def yow daal bala ñoo def faaw nga ndég wala nga dóor wala nga nangam sinon rek la nga leen wax ñoom duñ ko def kooku nag bu amee doom mooy doon bu demee ca daara ja moom la ñu tuddee mbaamu daara ji mooy doon koo xam ne moom maanaam xelam day naqari day nekk ca daara ja di sonn waaye moom du xam dara la muy mujj rek mooy bàyyi jàng kon jigéen ñi war nañoo fexe ba di góorgóorlu ci wàllu woowu fa tabarakallah xam naa li ñu ci woon ci thème bi bari na lool waaye paraxi ak xaw a yàkkam bi ak temps bi fa tabarakallahu moo tax lépp duñ ko mën a jotal waaye ñi ngi dénk jigéen ñi ñu bàyyi xel bu baax a baax ci ni ñi sëyee te it di jëfee ndigal ci waxtu woo xam ne ñu ngi génn ndax jigéen bu génnee te amul ndigalu borom këram na ko leer na ko génn googu noonu malaaka yi ñu ngi koy rëbbu sunu borom ñu ngi koy rëbbu ba xatta tarja waxtu nga xam ne moom lay dellu si mooy jigéen ji nga xam ne ida xaraja min bayti zawjiha bi gayri idni zawjiha bi maana laanataha allah wal malaikatu xatta tarja jigéen bu génnee néegu borom këram wala bu génn këram te tàgguwul na ko leer na ko ba këram muy dellu si malaaka yi ñu ngi koy rëbb jigéen ñi nag dafa am ñett yoo xam ne dañ koo soofantal muy lan muy ñett yooyu mooy du ma ko tàggoo ndax fi ma jëm soriwul déedéet loolu ëpp naa wax doonte kër gi nga jëm ak seen kër moo dend waaye nag ko tàgg ba am ndigalam door a génn du ma ko tàggu ndax fi ma jëm soriwul loolu moytu leen du ma ko fóotal ñetti duma yi moom baaxul du ma ko fóotal ndax yére bi yi tilim bareegul yooyu na ngeen ko moytu dee leen fóot yére bu tilimee sa borom kër bu simbee yére bu tilim rek fóotal bul xaar mu bari waaye du ma fóot ndax bareegul moytu leen ko ndax amaana yére ba nga fóotagut moo ko gënal ci yére bi du ma ko toggal ndax xiifagut del ne meeku waxtu muy xiif xam ko fexe waxtu woowee muy am lu muy lekk waaye xam ak xiifam ba noppi di ko seetaan loolu jaaduwut naan du ma ko toggal ndax xiifagut kon ñetti duma yooyu na ko jigéen ñi moytu bu baax a baax jigéen ñi day sax di taxoon naa ana añ bi mu ne sottal naa ana reer bi mu ne sottal naa ana ndékki li mu ne sottal naa ana lal bi lal naa cuuraay naa yooyu la jigéen di saxoo naa yi daal jigéen di koy saxoo moom di nga fa tabaarakallaahu sa sëy dina neex ana añ bi mu ne sottal naa ana reer bi sottal naa ana ndékki li sottal naa ana lal bi lal naa fa ma la waxoon dem nga fa dem naa la ma la santoon def nga ko def naa ana cuuraay di taal naa ana néeg bi ba lépp tawfeex naa yooyu moom jigéen ñu koy saxoo moom fa tabaarakallaahu waaye jigéen na moytu yii nii mooy guma moom jigéen du ci sax rek ba tabaarakallaahu say mbir sa mën naa bañ a neex mooy ana añ bi nga ne sottalu guma ana reer bi sottalu guma ana ndékki li sottalu guma
ala lal bi lalaguma ana cuuraay yi taalaguma la ma la santoon defaguma moytu leen guma jigéen du sax ci guma wa tabarakallahu si sayyidina naqari in uridu ila al islam mastata'tu ma tawfiq illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Babacar waxtaan wi matale na defe naa ne sotti na fi xam-xam kon nag ndigle moom bu jigee si lu baax leen rek a ca war a topp mooy dégg nañ te topp nañ kon ñu bàyyi xel ba léegi nag guddi na te dañoo war a amal fii aw wasifa di ñaan kilifa yëpp ngeen jege si ñi kii parce que guddi na te léegi géeye gi jot si naa ji ma bismillah. après it bugg biñ paree ci wasifa bi daayira tay ma Ndaween di ñëw dundal guddi gi si ci Modou Falla géwélu maam Khalifa Niass après Seydina Aliou Mbaye bi ngeen xam yéen ñëpp ci xam-xam bu set bu sell bi dina ñëw moom it mooy def gàmmu gi la tey am na Shahna Tijan Sama
ونجلس مغلا كوينان بالله ترقى وجيب بداد منار كابر تاريخي ونجلس مغلا كوينان بالله ترقى وجيب بداد